nek papa juice ko mu nek wali ballago sek kenen kum do kenen kum muntu don kuy way kat rek yaangi djel sa image yaangi djel sa snap diko do fede allah dagn lay baye ak yalla ala defal la jam amin tawfiq amin wa fan ak wer nga wat ndax matara nga wat tab bu mak ha bi new york xawma nak ba xam gaay waxagum nañ la dara ha bir new york te lol mom fa ma demul ben hotel sa keur lañ lol sama data dama nga ni mané dat bobu sama data kon nak ci japp wenen dat sa aw dat